dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak ñun ci AGT News dal leen ak jàmm. am nañu mbégte am kontante di waxtaanee saa su nekk li gën a fës ci réew mi. premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko daa am message bu am solo boo xam ne da ko lancé fële ca Saint-Louis mën nañu sax benn mot d'ordre boo xam ne jox na ko jeunes yi jëm ci ñu gën a focus gën a concentré wu ci li nga xam ne mooy réalisation projet bi. mu woo leen à ce que lépp lu ñeel énergie boo xam ne mobiliser woon nañu ko ngir xeex système bi ngir jëlee ko fi samp projet bi ñu jëmale ko ci liggéeyal projet bi loolu la woo ndaw ñi te ñëpp war ko cee wuyu si. waaye moom tamit Ousmane Sonko nekk di def liggéey bu am solo liggéey bu mitti noppalu ko wul fan yi yëpp activité sur activité programme sur programme kenn sentiru ko ci moom kenn gisu ko ci moom kenn gisul mu yuuxu wala mu wane coono boo xam ne moom Ousmane Sonko day tax ñu ne ko bàyyil mu sedd wala boog toogal. au contraire tey la Waalo gën a aay tey la gën a dynamique tey la gën a nekk en forme waaye nag mu wax Diomaye le pourquoi ñuy nekk en forme tout le temps daa fekk ne meluñ ni man dañuy entraîner tous les jours dañoo bëgg sport fonk ko kon maa ngi koy conseiller sama bopp d'abord balaa ma leen koy suggérer yéen itam. Ousmane Sonko loolu bokk ci li nga xam ne moo koy gën a may doole mais am leneen loo xam ne moo gën a symbolique nekk ci ginnaaw muy moom ngëm-ngëm gi mu am ne Sénégal gii dañ ko war a changer dañ ko war a redresser dañ ko war a jubbanti ñun ñëpp teewlu nañ le 1er août bii ñu weesu jubbanti koom bi nga xam ne moom la président woote woon moom Ousmane Sonko doon ko présenté. comme ni leen ko waxee Ousmane Sonko dafa sonn waaye teewul tey la gën a góorgóorlu ci mission bi nga xam ne moom la am. ay programme yu bëri moom la tegle mën nañ ne depuis le 25 juillet le 25 juillet bi ñu weesu moo nekkoon cérémonie de lancement du programme des 1000 volontaires agricoles moom Ousmane Sonko teewee ko am fa kàddu yu am solo yoo xam ne jot na ko faa yëkkati gën a mobiliser ndaw ñi mais aussi gën leen xamal objectif yi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam. woote à ce que ñu gën a comprendre lan mooy vision Sénégal 2050 bi ñu am mais surtout ñu fàttaliku ne mbay dafa bokk ci levier yi nga xam ne dafay développer am réew da koy may ab doole. bi muy nekk ci opposition Ousmane Sonko daa yàgg di wax ne il faut que ñu dem vers l'autosuffisance alimentaire dañoo war a dem ci sécurité alimentaire dem ba am lu ñu moomal suñu bopp moo tax bés bu yàlla sàkk moom ak le président Diomaye duñu tàyyi ci di tudd baatu souveraineté. souveraineté mooy moom sa bopp ci lan ci bépp fànn surtout nag ci côté agriculture ndax dina la may benn protection moo waral ñuy waxi sécurité alimentaire. Ousmane Sonko bi mu jógee ci loolu le 31 juillet moo nekkoon cérémonie de remise des prix yu concours général mu dem àndandoo fa ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gisante ak xale yi nga xam ne ñoo dàq jàng ci Sénégal foofu sax fa lañ décorer itam ki nga xam ni moo di Pape Natango Mbaye du ñu jug ci di ko wax ci suñu ay chronique ndax dafa nekk ndaw boo xam ne dañ ko war a valoriser dañ ko war a publicité dañ ko war a wan àdduna wërngal képp dañ ko war a teg ci pénc mi ñu koy jël comme exemple rawatina ñun ndaw ñi. donc Ousmane Sonko jóge ci programme 1000 volontaires yi jëm ci li nga xam ne moo ñeel concours général ba mu teewe woon am ci ay ndaw ñoo xam ne moom moo leen jox seeni ay prix muy lu am solo. ay discours yu am solo itam ñu tenir ko fa jëmale ko ci fi ñu bëgg jëm te éducation war cee jouer rôle bu am solo foofu tamit benn parenthèse waa ministère de l'éducation nationale ki ñu ko dénk di Moustapha Mamba Guirassy ñi ngi def liggéey bu am solo bu yéeme sax bu extraordinaire ci éducation nationale waaye problème bi mooy lan kenn yëgu ko lu ci bëri kenn xamu ko programme yu bëri yu ñuy développer di ko teg sur la table di ko réaliser Sénégalais yi yëguñu ko xamuñu ko te loolu lan lay indi désinformation wala manque d'information Sénégalais yi duñu xam exactement ministère bi ana lan la liggéeyagum depuis bi ñu leen fi tegee ba tey ji loolu nag dañ cee war a gën a liggéeyaat ci côté communication bi di fësal liggéeyu gouvernement bi ci anam boo xam ne vraiment Sénégalais yi dañuy am la bonne information mais aussi ñu amee ko ci anam bu yomb bu simple boo xam ne dañ koy mën a comprendre sans pour autant muy jaar ci ay communiquer lu seen mbir yu protocolaire yooyu
sénégalais yu ci bëri jànguñu te li ñuy soxla mooy ñu dégg gis xam information bi nga xam ne moom mooy dëggantaan bi ñu soxla ngir mën a comprendre ana fan le ministère bi toll wala yan jéego le ministre bi teg. Ousmane Sonko bi mu jógee le 31 juillet ci concours général daa enchaîné encore ci ëllëg sa le 1er août ci li nga xam ne moo ñeel présentation plan de redressement économique et social maanaam jubbanti koom bi nga xam ne askan wi yëpp ñu ngi ko doon xaar yan yoon lañ war a jaar ngir jafe-jafe yi nga xam ne actuellement ñu ngi koy dund ñu mën cee génn mu àndandoo ci ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom Ousmane Sonko tenir fa discours boo xam ne sénégalais yëpp a bëgg bu ñëwaat ci yu bëri yoo xam ne vraiment buñ ci jaaree rek gëm nañu ne fii ak ay fan wala fii ak ay weer wala ay at mën nañoo am ay satisfaction yu bëree bëri ci li nga xam ne moo ñeel projet bii ñu daal di sumb waaye bés boobu li gën a marqué sénégalais yi mooy kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi Ousmane Sonko defee présentation ba noppi dafa ñëw def discours bu am doole discours bu historique discours boo xam ne moom gën naa may doole Ousmane Sonko gën na koo teg place am mais aussi gën na ko delloo cër bi nga xam ne moom la yellool te moom lañ ko war a jox. président Diomaye aussi teewul affirmé wu na ne moom mooy le président de la République du Sénégal te muy lu ko Ousmane Sonko nangul muy lu ko Ousmane Sonko yéene ñoom ñaar ku ci nekk yéene ko sa moroom sénégalais yëpp bokku leen koo yéene. président Diomaye fàttali yenn mbóosóor yi nga xam ne nguur gi fi jóge ñoo ko fi def comme lu ci mel ne exemple bi mu jël HCCT bâtiment ba nga xam ne dañ ko doon loué alors que état du Sénégal moo ko moom depuis 2014 muy ay mbir yu doy waar yoo xam ne xew na fi mais surtout mu xamlewaat ne dafa am fu ñu jëm am lu ñu bëgg kon dafa am nu ñu ci war a demee te loolu dafa laaj ay sacrifice dafa laaj liggéey bu am solo dafa laaj rigueur mais surtout bonne gouvernance loo xam ne dañ koy teg ci yoon appliquer jubal jubbanti ngir kenn ku ci nekk ci ñun sénégalais yi mën cee gis sa bopp loolu la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote ci programme bi nga xam ne encore Ousmane Sonko moo ko téye woon di ko doxal muy li ñeel plan de redressement économique et social bi mu doon présenté le 1er août. kon le 25 ma nga woon ci programme bi nga xam ne moo ñeel volontaire agricole yi ñu jóge fa mu dem ci cérémonie de remise des prix yu concours général mu enchaîné waat le 1er août ak plan de redressement économique et social ñu ne déetawaay le 2 août moom Ousmane Sonko jubali sa Touba. Touba nag yemul rek ci benn visite mën nañ ne 3 étapes la ko Ousmane Sonko le premier ministre def ndax d'abord bi mu demee ca Touba ànd na ak ministre de l'hydraulique bi nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye am forage boo xam ne daal di nañ koy dem xooli ji mooy forage bi nga xam ne moo nekk ci Daaru Marnaan dem def fa visite am aussi yenn yu bëri yoo xam ne waxtaanee nañ ko fële ca Ndaam ak Xayra ñu gis ne Ousmane Sonko malgré coono yi nga xam ne daj na ko yëpp teew na foofu sa Touba ngir mottali liggéey bi nga xam ne tàmbali na ko àndandoo ci ak ministre bi nga xam ni moom moo di Cheikh Tidiane Dièye ñoom ñaar ñu inauguré itam li nga xam ni mooy bassin de rétention bu nekk fële ca Ngélémou muy benn ouvrage boo xam ne capacité am 72 000 mètres cubes la ñu réaliser ko ngir mën a faciliter li nga xam ne mooy évacuation wu ndoxum taw yi ngir mën a réduire bu baax a baax risque d'inondation yi nga xam ne askan wi dañ ciy exposé wu. loolu muy lu am solo loo xam ne Ousmane Sonko def na ko waaye mu fàttaliwaat foofu ci li nga xam ne moo ñeel Touba engagement yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ko ngir saafara définitivement li nga xam ne moo ñeel ndoxum Touba muy loo xam ne dafa yitteel waa Touba bu baax a baax te sax ñu ngi koy dégg ci benn vidéo am Ousmane Sonko mu koy wax mu naan ca Lac de Guiers dañ fa jëlee ndox mi indi ko incha allah ci Touba diggante fii ak 2028 jàpp 2029 muy lu mën a nekk ndax waa Touba moom ñëpp xam nañ seen diggante ak Ousmane Sonko mën nañ ne résultat Touba yi ba mu tàmbalee di génn rek ci présidentielle la ñëpp ne jeex na c'est fini parce que dañ fa gis historique lu fa mësut a am donc diggante Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Touba
nekk na loo xam ne vraiment kenn dootu ko natable. Deuxième étape bi ci visite Touba bi ba tey mu Ousmane Sonko ci le 2 bi ba tey mu enchaîné ko mooy dafa demoon ci li nga xam ne mooy complexe universitaire Cheikhul Khadim bi nga xam ne moom Ousmane Sonko dafa nekkoon dans le cadre de ces journées scientifiques mu nekk benn mbir mu am solo boo xam ne moom Ousmane Sonko def na ko itam ci ay jéego foofee nga xam ne moom moo di ca Touba ñu présenté ko université bi ak li nga xam ne yëpp mooy filière yi fa daal di am moom Ousmane Sonko itam gën a am mbégte magnifier itam engagement bi nga xam ne communauté mouride dañ koo am jëmale ko ci ñoom modèle de financement et de gestion yi nga xam ne am nañ ko te muy nag loo xam ne dañ koo war a daal di fësal mais aussi di ko jël en exemple ñoom murit yi dogu gi ñu dogu ak jubal gi ñuy jubal ci seen mode de financement ak engagement bi ñu ciy àndal saa su nekk Ousmane Sonko daf koo rafetlu bu baax a baax rafetlu itam taxawaay bi nga xam ne xalif général daal dina koy am mu di Serigne Mountakha Mbacké mu nekk nag lu am solo noonee itam da demee ziyaare ji ko moom xalif bi moom Ousmane Sonko ngir tournée bi nga xam ne doon na ko amal foofee ca ville sainte ba noppeegul ba tey ci 2 août bi moom Ousmane Sonko dem ci cérémonie officielle bu màggal bu Mbacké Bari ñëpp xam nañ ne foofu Cheikh Thioro Mbacké ma nga fa mu nekkoon nag benn mbir mu am solo boo xam ne Ousmane Sonko daal dina ko fay def daje fa sax ak ki nga xam ni moo di El Hadj Malick Ndiaye le président de l'Assemblée nationale fa la yëkkatee sax ay kaddu yu am solo jëmale ko ci li nga xam ni moom mooy cër bi El Hadj Malick Ndiaye am par rapport ak moom muy humilité boo xam ne Ousmane Sonko da koo wane maanaam wàccee boppam xam le ne malgré que ne moom mooy chef de parti moom la sénégalais yi xam moom la ñu bëgg mais teewul moom Ousmane Sonko il a compris que ne ki di El Hadj Malick Ndiaye mooy supérieur am hiérarchique wala boog mën nañ ne moom mooy kilifaam bu fekkente ne dañuy xool ordre protocolaire El Malick Ndiaye moo ko njiitu ndax mooy 2e personnalité de l'État Ousmane Sonko nangul ko lool ci penc mi ci mbooloo mi wax ko ñëpp di dégg mais teewul El Malick Ndiaye xam na moom mooy kan waaye aussi xam na cëru kii di Ousmane Sonko loolu lay wan ne gars yi li nga xam ne sénégalais yi wala boog ñi nga xam ne dañuy jéem a désinformer ñi ngi koy jéem duñ ko réussir ndax ñii dañoo xamante seen biir xam ñoom ñooy kan kenn ku ci nekk xam ban tenue nga war a sol par rapport ak milieu bi nga taxaw waaye bu ñu wéetee ñoom képp ñoom kese ñoom dong xamante nañ bu baax a baax kon nag jaaraama Ousmane Sonko ci loolee nga xam ne taxawaay la bu am solo boo xam ne bés bu yàlla sàkk dañ koy gis moom moomee mu koy def ci réewum Sénégal loolu moo nekkoon le 2 août pareegul de moom Ousmane Sonko le 3 août encore mu enchaîné waat premier ministre Ousmane Sonko dem fële ca Gandon ca Saint-Louis ci li nga xam ne moo ñeel célébration journée nationale de l'arbre mu nekk événement bu am solo boo xam ne moom Ousmane Sonko moo fa teewal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñuy def campagne de reboisement boo xam ne objectif bi mooy au moins ñu am 1 million d'arbres yu ñu ji ci 48 heures maanaam ci ñaari fan mu nekk nag challenge boo xam ne ñun ñëpp dañ cee war a taxaw gis nañ ndaw ñi surtout la JPS taxawaay bu am solo bi nga xam ne daal dinañ ko ciy wane muy nag lu am solo moom Ousmane Sonko daal di koy teewee foofee sax la wax kàddu yi nga xam ne mu lañ ci jéet sànq suñu jàngat mooy ne maa ngi woo ndaw ñi ñu mobiliser seen ay énergie yi ñu jëloon yëpp jëmale ko ci xeex système bi ngir samp projet bi ñu gën koo jëmmal ci réalisation projet bi ba noppi itam di woo opposition beex ñëpp ngir ñu jublu ci campagne bii nga xam ne Sénégal gi yëpp lañ ci woo amul xajji ak seen muy lu am solo loo xam ne Ousmane Sonko dal dina ko fay def ci ndigalu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon gis ngeen enchaînement bi nga xam ne def na ko des na benn sax noppeegul jóge le 25 juillet ñëw le 31 le 1er le 2 le 3 tegle ko bu ci nekk ak cérémonie bi nga xam ne moom la ca def te bu Touba bi sax moo gën a métti le 2 bi ndax boobu dafa dem ñetti étape ci visite bi nga xam ne daal dina ko fay amal muy lu am solo le 4 août muy tey jii encore moom Ousmane Sonko mu demaat ca Sicap lan la fa doon def présentation de l'agenda national de transformation du service public li ñeel administration bi mu yëkkati fi itam kaddu yu am solo moom Ousmane Sonko fa lay waxee sax ne ab simple fonctionnaire mënul doon milliardaire loolu moom lu ñu yàgg wax la te lu sénégalais yëpp xam la fonctionnaire
boo xam ne sax moom jot naa ñëw ci salaire yi nga xam ne président mi ngi koy am moom premier ministre mi ngi koy am ak ministre yi nga xam ne seeni salaire président salaire am si li Ousmane Sonko wax c'est moins de 5 millions moom Ousmane Sonko 4 millions am tuutee ci tegu ministre yi moins de 4 millions ñooñu naka lañ mënee nekk ay milliardaires du tic au tac mënul ne. wax na itam ci ñi nga xam ne ay agents de l'administration lañ fu Sénégal war a gagner ay milliards ci seeni ay njuuj njaaj ñu am fa ñoom seen benn 200 300 400 millions bàyyil Sénégal loolu nga xam ne waroon na ko faa gagner ngir tout simplement ñoom seeni intérêt yi bopp. loolu li ñuy fàttali mooy bés bu yàlla sàkk dañ naan wax ci suñu ay jàngat Ousmane Sonko daa def 15 ans ci impôts et domaines 0 franc détourné 0 mètre carré bu ñu naan lii moom moo ko luubal. loolu mooy lan daa nekk biir impôts et domaines doon def liggéeyam ci anam bi mu waree boo xam ne day dugal xaalis ci keesu état bi ci redressement yeeg yu ni mel moom Ousmane Sonko au lieu mu jiital intérêt boppam mais daa jiital intérêt Sénégal ndax am na ñu mu redressé ñoo xam ne bu ko neexoon ñooñu milliards yi ñu waroon dugal ci keesu Sénégal mu waxtaan ak ñoom ba ñooñu am luñ ko compal jox ko mu wàññil leen lañ waroon fay. wala mu bindal leen loo xam ne leer na ko ni ci digganteem ak boroomam digganteem ak i moroomam lii muy def jaaduwul dëppoowul ak dëgg mais mësu koo def mësul nekk ci loo xam ne mbirum luubal la bu amoon sax diggante bi muy nekk candidat bu dëgg bu taxaw sonal nguur gi ak élection yi gars yi mën nañ fa jaaree éliminer ko wala boog ñu génneel ko teg sur la table ngir gëmloo Sénégalais yi ne kii ñun ak moom ñoo yem mi woote woo jub ak yu ni mel mais dara amu ci mais au contraire def nañ seen kéemtalaay kattan mais mënuñoo génnee lenn Ousmane Sonko ne leen dem leen fu ne fa ma jaaroon yëpp jaaraat leen fa ngeen xool ngeen seetantal waaye du am dara tarafatal ay ne bu ngeen di génnee boo xam ne day jëm ci njubati loolu la Ousmane Sonko di jéem a inculquer ñi nekk ci administration sénégalaise di leen ko xamal di leen ko fàttali mais aussi di leen wax ne dañoo am rôle bu central bu ñuy jouer ci Sénégal gi ni muy doxee kon bu fekkente ne ñoom dëppoowuñ ak li nga xam ne ñun bëgg nañu ko par rapport à ce projet day am ay jafe-jafe yoo xam ne day tegu ci suñu kanam te ay ndigg sërëx la yoo xam ne ñun ñëpp mën nañ cee daan wala boog dina am une partie ci projet bi boo xam ne daf koy daal di yàq kon lii mooy mbir mi Ousmane Sonko enchaînement yi yëpp la def mën na am sax suba mu am beneen programme ak yeneen yu koy xaar conseil des ministres mi ngi ñëw mercredi mu lay wan ne kon waa ji liggéey daa bokk ci moom kafeewu ko caaxaaneewu ko mais lépp mu teg ko ci intérêt wu Sénégal ndax kat mën nañ ne sacerdoce la lu tegu ci ay ndoddam la mais da koo jël à bras le corps jël ko ci anam boo xam ne bàyyiwul lenn xeebul dara lépp lu mën a mobiliser comme énergie rek daka ciy def ngir Sénégal mën a baax Sénégal mën a jëm kanam kon lii mooy mbir mi ñi nga xam ne nag ñoo ngi ne ngànk nguur gi ngi leen di gën a inciter surtout le ministre de l'éducation nationale ak yeneen ministères yi ñu gën a defaraat seen côté communication ñu gën di fësal seen liggéey mais aussi ñu koy def ci anam boo xam ne comme ni ma ko waxee di nga gis di nga dégg di nga comprendre ci anam bu yomb bu simple boo xam ne da nga koy mën a jox askan wi te loolee mooy mën a tax sénégalais yi gën a comprendre fan la ñu jëm fan lañ ci toll ak yan jéego lañ ci daal di tegagum lii moo nekkoon jàngat bi gars yi ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal ñu joxante dig daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jërë ngeen jëf. yaa fi mën te saa yoo xeexee ñu yónnee la say dàll mënoo fi dañ lay jay déglu leen ma wax leen ki mën ba jaaxal gaa ñi kookal la ñu ne Serigne Bara Mbacké borom solution da nga am jafe-jafe si sa wàllu wér-gi-yaram da nga am coros rab wala faru rab da ngay xëccoo place da nga soxla mbooloo dañu laa liggéey ba loo am du taxaw sa loxo wala dañu laa liggéey sa yaram diis ngay tàyyal foo toll jaaxle jeex na ndax Serigne Bara Mbacké borom solution loolu moo ci mën da nga bëgg a tukki da nga soxla ay këyit wala moodu yi nga xamante ni dañoo nekk bitim réew bëgg këyit gaaw leen jëflanteeg Serigne Bara Mbacké kii mooy borom solution bi da nga bëgg jubo ak ki nga nekkal wala nga soxla loolu nga xamante ni moom moo di nopp moo xam muy góor wala muy jigéen waa jàngi nii Serigne Bara Mbacké borom solution wala ñi nga xamante ni dañoo bëgg ku leen li si xaaral ku leen seetal wala ñi nga xamante ni dañoo soxla nopp moo xam muy góor wala jigéen li ci gën a doy waar mooy ñi nga xamante ni problème mu ngóor a daf leen sonal booy sëy di gaaw a yegg wala nga am awra boo xamante ni day tuuti rek di dellu solution baa ngi nii ci Serigne Bara Mbacké borom solution li ci gën a neexati nag mooy moom
maanaam bu lay liggéeyal da ngay bàyyi ba gis résultat nga soog a joxe li nga xamante ni moo tolloog sa xol macha allah kii nag moo wóolu boppam te jóg ngir dimbale askan wi Serigne Bara Mbacké borom solution ngeen mën ko woo ci 77 584 24 84 77 584 24 84 Serigne Bara Mbacké borom solution kii yàlla rek moo ko ñor ak liggéey bu set te jaar yoon. Wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayya. AGT News. dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw.